yor bakkan war nga ni jaajëf borom Tuuba ku yor bakkan war nga ni jaajëf borom Tuuba ku yor bakkan waxal jërëjëf maam borom Tuuba ku yor bakkan war nga ni jaajëf borom Tuuba ku yor bakkan santal ki la moom mooy Sëriñ Tuuba ku yor bakkan war nga ni jaajëf borom Tuuba ku yor bakkan waxal jërëjëf maam borom Tuuba ku yor bakkan ma yëkk sama jëmm kontaan gi ma xam sax mënuma ko wax dara Bamba daa gore daa ma barke bu ko neexoon kenn du yor sakala kenn du kaalaw gore leen sant Sëñ Tuuba ku yor bakkan war nga ni jaajëf borom Tuuba Bamba daa gore daa maandu bu ko neexoon kenn du yor sakala kenn du kaalaw gore leen sant Sëñ Tuuba ku yor bakkan war nga ni jaajëf borom Tuuba Sëriñ Tuubaay kenn ku ko kennal mu kennal la ba nga bëgg foo la mu daj fa la fa gën sant Sëriñ Tuuba ku yor bakkan war nga ni jaajëf borom Tuuba Sëriñ Tuubaay kenn màggalu ren bi maanaam yow ban jàngat nga si jàngat màggalu ren ndax màggalu ren bi boo xoolee dafa mel ne tey le 3 septembre suba di 4 septembre mu mel ne lendemain bi mooy 5 septembre julli ba Serigne Touba julli woon lépp màggalu ren bi yow naka nga ko jàngee. waaw mooy li mu wax rek sama tey jii day daajal sama démb. loolu rek mooy feeñ ci màggal. Serigne Touba lam ñu waxoon tey lañ ko gën a gën ndax ku ko xool si ay doxalinam nii taalibe nga gis ko. màggal li may wax rek kenn mënu koo jéem. milliardaire yi wax sax jëkkuñ màggal ndax kenn ku si def ren. yaa ngi ñaan yàlla déwén def lu si ëpp. loolu nag dara waxtu waralu ko mooy. mbégte mi nga xamante ni Serigne bi dem na liggéey ko. ñëw leen sant li ma yàlla. du dal ginnaaw ba gileem. waaye bu si kenn def dara ba di ko naw wala nga def ba di ko xeeb. kon loolu li tax mu woo ñu te sant te sant amul lu ko gën a màgg. mu ni ren bi mooy bernde ak li nga xamante ni mooy xéewal li nga xamante ni mbokk taal yi moom lañ ko war a jox moom lañ war a jox. loolu nag ki ñu ko xamal mooy Serigne Saliou Mbacké ndax Serigne Saliou moo waxoon ni ñaari murit buñ àndee di dox kii fonk màggal kii fonkul màggal bu ñuy dem ba ren di déwén ka fonk màggal dinañ gis ba rawee ko fonkul màggal loolu nag Serigne bii nga xamante ni mooy suñu wasila mooy Serigne Saliou nga xamante ni amuñu lu dul moom moo ñu nandal nan la ñuy màggale màggal bi nga xamante ni mooy nga xamante ni moo tombé ñaar rakk yi lii day dëggal jëm Sëñ Touba ak yërmande ji nga xamante ni ëmbal nañu ko ak liggéey bi nga xamante ni liggéeyal na ko Sëñ Touba suñu borom nangul ko loolu day firndeel bis bi nga xamante ni mooy 5 septembre ndax Sëñ Touba kenn ko ne xam nga ni foofu Ndar la mu fa wax leer na kon bu woote waatee fii nga xamante ni doo tombé waatee bis bi nga xamante ni Touba gi nga xamante ni day nekk xam bis boo xamante ni sa àjjana fi mu nekk ni benn bis lay neex muy bisu màggal gi àjjana lu mu neex bisu màggalu Touba bu ñëwee ñoom dañuy xam ne tey màggalu Touba ñoom la kon loolu nag tawfeex boo xam ne Sëñ Touba moo ñu ko dimbalee moo ñu ko defal ah grâce nag Serigne Saliou Mbacké mi nga xamante ni moo ñu xamal nan la ñuy màggale ndax ñun jàppoon nañu màggal mooy sant ba set solu ba rafet nekk si dëkk yi di taxawaal waaye Serigne mi ni déedéet loolu du màggal màggal mooy da ngay takk sa laxasaay tilim nangoo sonn tumbaranke ngir lan ngir Sëñ Touba la mu dajoon nga am barkeelu si jëmmam bi loolu la ñu Serigne Saliou nandal noonu la ñu yare te loolu la ñu nandal te loolu si lañ fas yéene dox kon ñu ngi ñaanal Serigne Saliou Mbacké suñu borom gën la yokk ay leeral taru si barkeem amiin waaye si duñ fi ñëw ba ñibbi te duñ la laaj yow it sa diggante sëñ Alaaji jàmbaari Serigne Saliou ndax ku xam jëmm ji xam ne sëñ Alaaji seexal na la maanaam duñ fi ñëw ba ñibbi te duñ la laaj kan mooy dëgg-dëgg sëñ Alaaji waaw sëñ Alaaji moom day nekk koo xam ne mooy li may wax xattaani sëñ Saliou ndax koo xamante ni dafa ñëw ni Serigne Saliou Mbacké damaa bëgg a xam xeetu cant buñ lay sante ndax nii nit ñi def dama koo xeeb muy takki ay rajo di ko téléphone dama koo xeeb Serigne Saliou ni ko sàlla loolu mooy lan mun ko damaa xeeb loolu dama laa bëgg nga wax ma nan nga bëgg ku la ko sante Serigne Saliou ni ko yow yaa ngi si kon Serigne Alaaji kenn ku ne xam nga ni li Serigne Saliou bëgg moom la nekk Serigne Saliou moo ko jëloon tuddee ko malaaka rek la tax sëriñ bi tuddee ko du ay caaxaan ndax dafa am bis Serigne Saliou Mbacké dox si biir xay gii dem bay daanu sëriñ bi taxul ko téye ko sëriñ bi ni ko tey de jëf nga jëfi malaaka suñu diggante ak moom nag day suñu baay du suñu sëriñ du suñu sang du suñu lépp cër bii ñu jox yàlla xam ne dañ koo takkaat suñu laxasaay xoolaat leneen li nga xamante ni moom la ñu sëriñ bi defal ñun sëriñ bi lu ñu defal tey barke borom Touba gis ñu lu dul sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacké ndax garaat bu ñu takkal sëriñ Saliou moo ko wax ndax dafa wax ni li ma la jox sëriñ Saliou moo ma ko sant ma jox la ko ak ndigalu soxna jaar ak ndigalu sëriñ Touba kon loolu lépp mooy ak taalibe rek moom solo ndax ak taalibe moo ñu fi bàyyi te moo ñu dimbali leneen lu ñu def lu dul sax si ak taalibe li sëriñ bi bëgg ñu xam ko nekk si defuñu suñu nekk ndax sëriñ Saliou ku xool këram ji ni ko ndaw ñi du jubloo ak nii ko ndaw ñu fokke xam ne liggéeyam neelu la sëriñ Touba waxoon nag man mooy mujj si
si doomam bi loolu moom moo leer ndax dafa mujj si xolu mu yëpp Serigne Saliou nag doonu koy faatu loolu dama koy wax Serigne Saliou mu ngi fi ndax kenn ko ne saa yoo tëddee mu wan la loo xam ne saa yoo xëyee koy gën a gëm di ko gën a nangoo liggéey di salaam di ko jox kon kooku ñun li ñu war a am mooy lu ñu am ak lu ñu jur ak lu ñu xam di ko sante lu ñu ñëpp bàyyi ñu deseeg Serigne Saliou doy na sëkk waaw doy nañu sëkk dégg nañ kàddu yi am na solo murite na dégg nañ bu wér waay ñaanal Serigne Alaaji nag mu yàgg fi ndax Serigne Alaaji bu fi yàggee suñu njariñ la wér na ndax nii mu defee kër Serigne Saliou nga xamante ni ñun ñi ñëpp bu ñëwee di nam nabi di ñëw nekk si moom muy dajale ndaw ñi di joxe añ di joxe nangam ak nangam lépp ngir xettali jaam ñi xamul dox xamul dara tabax étage bu baree bari dëkku si jot ay ñoo xamante ni façon làkkat bu ne mu dëkkale si biir kër gi kon kooku yërmande Serigne Saliou doon jotale mu ngi sa diggante ak moom te barki démb rek wax na ma ni ma Serigne Saliou képp koo xam ne boole woon ak moom coloré woo dama koy sàmm ba ko dama koy fekk billaay mi ngi ci ñaan yàlla mu fekk Serigne Saliou durus kon kooku sagal nañu ñun ñëpp moo doon mburit ni nag ñoo am sant di sant Serigne Alaaji Bousso ñëpp ko war a sant ndax nii mu ñu def moom rek ko man wér na barki Serigne Saliou kontaan nañ ndeysaan kàddu yi am na solo lool macha allah ñu ngi leen di wax ne tey ñu ngi fii kër Serigne Saliou Cheikh Saliou Mbacké sang bi yow sa ay gidaane Serigne Saliou Mbacké sang bi yow sa ay gidaane Cheikh Saliou Mbacké sang bi yow sa ay gidaane tante moo ci des gore leen sant Serigne Touba yoonu Serigne Bamba ku ci aw doo gëlëm te doo réew te doo dajeek gaynde gu la na fi du yoonu Touba doo dajeek gaynde gu la na fi du yoonu Touba doo fi dajeek gaynde gu la na fi du yoonu Touba garab warta bañ suuxat murit warta bañ ndigal ku dem tooli xel kom jaaga am nga yoolu Karbala ku dem tooli xel kom jaaga am yoolu Karbala ku dem tooli xel borom Touba rek kon yéen Masaalikul Jinaan ngeen nekk Masaalikul Jinaan la ñuy nekk kon yéen a fa nekk di liggéey bu am solo bi waaw ndeysaan ñu ngi leen siy jaajëfal bu baax naka nga gisee wàccaayu màggal gi waajtaayu màggal bi de gis naa ci mbégte ak bànneex parce que kii nga xam ne mooy borom Touba kenn amul fayam à part moom tamit bu dul woon Cheikh Ibra Fall bambareel jàll ñëpp ñu kon kii nga xam te si Ahmadou Bamba Xaadimul Xaadim nañ ko gan di sant te di ko gërëm parce que moom amul morom sama xol dafa fees daal. ndeysaan wér na mbégte mi moo la jàpp xam nañ loolu waaye yéen a ngi ci wàccaayu màggal bi mu mel ne màggal gi suba la naka ngeen nar a dal ak nit ñi ak ñi nga xamante ni ñooy soxna yi nga xamante ni ñu ngi siyaat bi nan ngeen nar a doxalee ak ñoom soxna yi bu ñu ñëwee nañ leen yaatal ànd ak dal ak teggin ku ñëw di la jaay loo xamante ne yow jéem kaa maîtriser rek te nga mun ko da nga xam ne lépp Ahmadou ko waral kon yéen soxna yi maa leen di ñaan ne ku leen di def loo xam ne dina la métti ngeen sante ko si Ahmadou Bamba te ngeen xam ne loolu mooy seen waruwaay ngeen muñ ko te sante ko si Ibra Fall tamit. mais boo amoon looy wax soxna yi nga xamante ni ñooy ñëw si jumaa ju sell ji boo amoon loo leen di wax lan lay doon. soxna yi su ma sañoon ñuy sol bu yiw luñ fi tere ñu bàyyi ko su ma sañoon loolu dina am te ñuy jekkal muuraay yi solin gu yiw soo ko defee ngay jëm si kii nga xam te ne mooy Ahmadou Bamba loolu da siy baax torop su ma sañoon daal ñu doxalee ko noonu. wax ji rafet na kàddu yi am na solo kon ñu ngi leen di ñaanal màggalu jàmm. amiin amiin ñu teewaat ko ay ati at ci barke Seex Xaadim. amiin waay ñu ngi lay jaajëfal. jaajëfal naa naka coono yi. ñu ngi sant bu baax. si jàmm. tey jii ñoo fekk la fii ci kër Sëñ Saliou. waaw tey ñu mel ni yàgg nga fee dal de. waaw man de am naa fu ma dal. waaye sopp Sëñ Saliou. ak mu ne si sama xol. ak lim jëf si man. moo tax mooy du ma dem fenn aw ma fenn soxla ak Sëñ Saliou. man Sëñ Saliou laa bëgg sama xol. bu ma ko dee wax sax sama xol day tooy. ndax li ma nekkoon Sëñ Saliou ma si jëf. Sëñ Saliou moo ma xettali tey jii ginnaaw yàlla ak Serigne Touba Sëñ Saliou rek laa yàlla. Sëñ Saliou Mbacké ma dig àjjana barke Cheikh Khadim. billaahi la ilaaha illallaah yàlla bu ma àgg fa ma man ku ko bëgg laa.
waaw gannaaw ba nuyoo adduna bépp nuyu borom dëkk bi di Serigne Touba di siyaare ak njabootam bu wér te di ko santale yàlla bu baax ndax moo ne na ngeen ma santale yàlla ci bis bi màggal gi nag neex na lool ndox mi bari na lool waaye daa mel ni mbooloo mi daa gën a yokk dafa mel ni mbooloo mi fi ñu teew ren jii gëj na fee teew mel ni moo ëpp mbooloom daaw te ndox mi jàppoon nañ ne dana ci xaw a kii lu bari waaye Sëñ Touba am ndox lu tere nit ñi dem ci Sëriñ Touba sëñ bu nekkoon ci géej gi sax nit ñi fee ci géej gi dem fekk ndax jaral nañ ko ndax ki la ne ëllëg boo awee samay ndigal waralu naa la kërub àjjana loolu jar na fu mu nekk nga fekk ko kon nag li ngay laajaat ci wàllu garab bii ci kër Sëñ Saliou bii garab gi ñëpp xam ne garabu barkeel la ndax Sëñ Saliou daan toog barab bu barkeel la bu dul garab gi sax di kër gi di kër Sëñ Saliou di kër Sëñ Touba kër bu barkeel la Touba foo ci dem rek foo toog ci suuf si rek ak barkeel ndax lépp Sëriñ Touba la garab gi nag Sëñ Saliou moo ko fi defaloon bopp te nit ñi dañoo xër ci Sëñ Saliou lool moo tax dégg nga li Sëñ Abdou waxoon te yàlla def ci nit ñu topp ko bu ko defee ci garab ñu topp waaw dégg nga nit ñi dañoo am yéene ci garab gi te garab gi dafa nekk garab nga dafa siiw lool dafa waxuma la Touba waaye adduna bi garab yi boo dem ñu nga naa la xëy na li fi borom def nag moo ko xam nit ñi daal saa bu ñu ngi ñëw di siyaare ci ne fii yëpp fi ñëw nag di siyaar di ñaan seen aajo lii daal mooy liñ ci xam tey jii mën nañu am app bi ba xam ñaata at la fi def yi nga fi fekkee bañ ko fiy def nag fekkewu wax dëgg yàlla mënuma la wax ñaata at la fi am waaye daal Sëñ Saliou ko defoon daal ci xayma rek ba nga ko fi fekk ak léegi ñaata ci ay ñaata at lay xayma moom mën naa yées dégg nga lii sëñ beere rek ci la ñuy wax lañ fekk daal lañ mën a dégg nga 1971 daal fi laa ko fekk man bi may ñëw ci daara ji 1971 fi laa fekk xëy gi ndax bu ma daan fo ci la dama daan daw di ko wër loolu daal ba léegi maa ngi gis xëy bi fii loolu daal laa ci xam waaw ñu gis ndox mi nga xam ne ndoxu barkeelu la ndoxu barkeelu bee tey lan ma ko wundi tey ndox mi moom Sëñ Saliou bi boppam moo daan def ab bassin la defoon ci buntu kër gi ngir doomu aadama yi bu nu maree di ci barkeelu gannaaw bi nag bassin boobu ban ko dindee sëñ bi defaat fi ndox mi bassin kii mbànd yi te xam ne nit ñi fu mu dugg aw mar fekk leen fa wala aw mar tax leen faa dugg buñ gisee ndox ma danañ naan te ñëpp a xam ne jox nit mu nekk bu suur wala nga jox ko mu naan ba maa ne tiyaaba ci nekk kenn xamu ko te sëñ bi dafa amoon yërmande ci doomu aadama yi waaw loolu rek ko waral tey ñu ngi waaj màggal te suba la waaw tey lan ngay wax mbokk taalibe yi nga xamante ne tey ñu jógee dëkk ak dëkk ñëw ko fii tey lan nga leen di wax tey lan leen di ñaaxaat tey xanaa yokk seen pas-pas rek nag ndax képp ku fi ñëw pas-pas ak pëstéef ako dogg ak taalibe moo leen indi ak bëgg Sëriñ Touba fii moom Sëñ Touba fi dajale ñëpp waaw kon nag pas-pas boobu ñu indi yàlla bu ko dara yàq dogg bi tax ñu ñëw bëgg si yàlla bu ko dara yàq pëstéef bi tax ñu ñëw yàlla bu ko dara yàq liñ ci yóotoon yàlla nañ ko jot ci barke Sëriñ Touba na ñëpp yéene seen bopp jàmm yéene seen morom jàmm boo yéene sa bopp jàmm rek war ngaa mën a yéene njëte si jàmm loolu daal laa ci amoon kàddu yi ma ci wax. waaw kay jërëjëf ñu ngi lay jaajëf bu baax a baax jërëjëf sant nañ Sëñ Saliou bu baax. waaw kay waaw kay jërëjëf.